bismillahi rahmani rahim faman saa falyu'min farra mawlidun nabi muharrama kamalu qadal ula wal karama man laka mawlidun nabi safara busaratan khalidatan lam tukfara nafaha mawlidun nabi rabi'a al-awwal alladhi aral yanbu'a sharrafa mawlidun nabi rabi'a al-akhir alladhi tamal madbu'a akrama mawlidun nabi jumada fala yawalu shakiran hamada atan nabi busaratan jumada qadat biha bi fadlihi mada fada bimudi ilayhi al-ajabu lil mustafa nurun ala shahbana من ربي قربانا يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيلان وجه مولد النبي سوالا بما به قاد له نوالا مولد أحمد أدا سلق عدا إذا أتى في بدت وبحدة نور مولد النبي والحجة قاد له درجة وحجة نور مولد النبي والحجة قاد له درجة وحجة بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم هذه تحفة المتضرحين في توصل بأسماء المفضلين الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وضعه ذوي نوال الوالي هذا وإن اليوم سوء توصلي له بأدمع ذوي تفضلي فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نقلي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاهدا وقيني دجا وغرامودا وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليه ابن حبيبنا كتاب اللسان والغانا بحرمة الصديق والفاروق دلي بالإخلاص والتوفيق بنيت ياك لم أمون بناني كتيف فمي جمومكم برمتوبا
ku ko xamul ma wax mu xam xam ku xamul day taxa xam xam loo ko xam day doon li xam te lii ma leen di bëgg a wax day dajji xol dëgg li wax jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fa nu jëm Mam Samba Jaara Mbay neena musuma leen a waxe neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen daa fi way ñu dul kemam naa sant Yàlla mi ma may xutbu gu mat mu di ma may di fayu ay di dawi mooy ci leeri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba yonnen di sa wommat nga jubunu Tuuba laa baarikum yaa unaasu tuubu wa kunu ma sayti loo aniibu hayyaamu ka badirin ne leen ko taabeel waa jaw waraw sunin ma may ko téeméer ku seetan ngërëmam de lu lan ne xalaat ay saabu di ceebuy naloo puuj paaj ki lee jar joxe say yëf ba def yoxoy neen duniyaa li ci biiram du tee ma ngay been